أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak ndongale Cheikh Ndiaye Gana. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaana lahu ci njaareem mas nay dox guddi ci kër gi ba yem mu ne ñii ñu ne ko Mbàkke nun la mu ne leen lu ngeen fi def ñu ne ko dañoo bëggoon a fanaan fii. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo ne leen jóg leen dugg ci néeg yi, xanaa gisu leen li dox. bu ngeen demee ba mënu leen koo ñàkk a def ngeen dem ci ron mbaar walla ron garab, waaye tëdd dara tiimu la kenn du ko def, wér na. Sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaaralahoo mas naa wax sëriñ Muusa Alima radiyallahu taala anhu ne ko su ngeen demee ba àgg ci denc soxna su boobaa daa ma taashara wa xus ma tayassara, na ngeen jël la yomb bàyyi la jafe. wallahu aalam. Jibali